tudde ko sama pekk nag mooy li mag ñi di wax ne barab bi nga gën a fonk sa biir néeg sa néegu biir nga xam ne yi nga gën a fonk nga xam ne kenn du fa àgg moom la mag ñi daan tudde pekk. am ñu naan sa gaal sa waxande sa gaal ca sa taatu gaal la nga gën a fonk da nga ko fay dugal am na ñu tudde loolu tamit pekk. waaye li mën a xew daal lu mën a xew daal mooy sëriñ bi dane saa borom damaa digal ma wut barab ci diggante Touba ak Njaareem te barab boobu nag wax na ma ko te mooy Ngaabu. sëñ Fallou sama waajur nee na bi mu demee fekk dañ doon dajale dëkk yi di ko boole mel na lu war a bëgg féetale Ngaabu ci beneen ko wàll gi féeti wut ak Touba mu dem di ko sëñ Mbàkke soxnaan baayam yebal ko ngir mu yëgali ko sëñ Fallou boobu mu nekkoon xalif général de Mouride. sëñ Fallou ne ko xanaa da nga am loo xam mu ne ko Mbàkke xaw ma dara mu ne ko man mii la fa sëñ bi yebaloon ba ma yebalee dama boole woon ak sëriñ xaali baaba ca xumpa ne ma bu ngeen demee na ngeen jaar ci Masamba Koura Diouf ngir mu dogal leen foofu ndax boobu ñoom ñi sant Diouf ñooy lifoon suuf